مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di ànd ak seen bii nga xam ne mooy Mouridoul Khadim ci di seen chaîne YouTube boo xam ne ci luy jëmale ab murid kanam ak lu jëm ci xasida yi lay jàllale. bu ko defee tey nu fas yéene ànd ak yéen ci benn téere bu am solo, téere boo xam ne Serigne Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko dajale. yàlla na ko suñ boroom dolli kattan ak man-man. mu ngi ko tudde an Nahdjoul khawim ila ma'rifati xasaidi Cheikhil Xadim. bu ko defee insha allah moom lañ fas yéene ànd ak yéen ngir dafay téere boo xam ne bu ama am solo la, rawatina képp kuy yëngatu ci xasida yi. su ko defee nu ànd ak yéen rek digtal leen ko. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulillahi alladi bihamdihi yaftatixu kullu risalatin wa maqaal. wasalaatu wasalaamu ala muhammadin saaxibi nubuwati warrisal wa ala alihi wal asxaabihi alhaadiina min addalaala. yàlla sunu boroom moom rekk moo di buur, noo ngi koy sant ca nañu yaakaar ne ca la gën a sell, te julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak i ñoñam ak i saxaabaam radiyallahu taala anhum. ginnaaw lool maa ngi xamle ne xasiiday Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu yi ñooy li gën a mën a maye ngërëmul yàlla sunu boroom ak àgg ca moom, ak xol bu set, ak fajug aajo, ak mbég mu sax àdduna ak àllaaxira, ak jiitu sag maas zaahir ak baatin, ak xam lu bari loo xam ne nëbb na niti kese, mel ne dem bay gis yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, wala Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu, wala yu nuru yooyu ci mbiri baatin yoo xam ne xëy na jaamu yàlla dana ko maye, waaye fa nga cay àgg ba tax nga am ko doo ca mën a àgg, ndax day laaj ak xalaat ànd ak jaamu yàlla guddi ak bëccëg te lépp jëmmam tax. te xasida moom jërul sax ngay wéet ak a xalaat, ndax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqaa kama agna. bi maana samay xasida day àggale ab jaamukatu yàlla ci lu dul muy wéet. ba tey moo ne kitaabati faaqa suyuuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuqa tarxiya. bi maana samay xasida kawe na sëriñu tarbiya ak bopp tarxiya ak wépp yiw. mas naa laaj kenn ne ko xam nga xasida yi num kawe sëriñu tarbiya, mu ne ma déedéet. ma ne ko sëriñu tarbiya dalay digal di la tere, boo jëfee jariñu, boo jëful doo jariñu. xasida yi nag duñ la digal duñ la tere, dangay jàng rekk ñuy def li ñuy def ci yow. li ko waral mooy sëriñ bi ak yeesalam diine ci mbindam la ko def, ndax moo ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ala midaadi wa marxami. bi maanaa taalif yi nga xam ne ñama fi jiitu ñoo ko defoon lay yeesal ngir jëmmi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. bi waxee loolu ma laaj ko ci nan ak ci gan anam, mu ne alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faasa bil wahyi. abda tawa bi taalifi ilahiyal huda wa kulla man raama hudahu bi hada.
damay def ay taalif yoo xam ne kudul ab yonenti boo ko jàngee gindiku ci. ma ne ko nu muy feeñe bañ xam ko mu ne qulubu dawil islaami lillahi tantani bi xatti wa qalbi lil huda saara masruha. mboolem ku gëm yàlla sun borom boo dee jàng sama mbind sab xol day dellu ci yàlla ci bu gaaw. ma ne ko loolu karaama la xanaa mu ne karaamati xattu yadi fii xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu muulil karami. te bépp xol buy sax di dellu ci yàlla sun borom àgg na ci yàlla. te àgg ci yàlla sun borom nag mooy càkku téef li te ñiy wut yàlla tey xemmam téef li leen soxlaal. man nga ne lu dul moom du dara. loo xam ne nag da ko mën a maye leneen tawu ko. te li ci gën a yéeme mooy boo koy jàng diggante su gàtt nga tàmbali di yëg ak soppiku ci sa bopp wala nit ñi gis ko ci yow. rawante nag googu ñuy wax jaalibatul maraaxib dem na ba am ñuy wax ne ku am gone gu teguwul yoon na fexe ba muy jàng xasida googu. te xasida li muy jariñ fii ci àdduna li muy rëy rëy la muy jariñ ëllëg yawmal qiyaamati moo ko gën a rëy fopp. am na menn mag mu baax yàlla na ko yàlla yërëm faatu na daa masa laaj benn waay ne ko mbaa du ngeen fas ci xasida yi mbiri àdduna. mu ne ko axakay. mu ne ko xanaa xamoo ne li xasida di jariñ loolu nga gis sëriñ bi naan mën na ko moo ci gën a tuut. yaa jaaxilan xattiya fawqa danni wa danni gayri yaa adimal manni. loolu mag moomu wax nag man maa wax ne boo seetee ci xel xam ne lu am la boo seetee ci ak toxal itam mu gën a wér. ndax ku am milliard du ne am naa milliard li ci ëpp. mën naa wax nag yor naa nangam loolu boo ko déggee te yoroo ko day rëy ci yow lool. naka noonu al imaamu malik radiyallahu taala anhu solo na xadis bi ci téeram bi ñuy wax al muwatta. wa an abi hurayrata radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam qaala man qaala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marratin kaana lahu adla 10 raqaabin wa kutibat lahu 100 xasanatin wa muxiyat anhu 100 sayyi'atin wa kaana lahu xirsan min alsheytaani yawmahu dalika xatta yumsiya wa lam yaati axadun bi afdali mimma jaa bihi illa axadun amila akthar min dalik. al juz'ul awwal. loolu ci gàttal mooy ku wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir téeméeri yoon ci bis bi mel na ne ku goreel fukki jaam te it sunu borom dana ko bindal téeméeri yiw faral ko téeméeri ñaawteef wattu ko ci saytaane mbooleem bëccëg gi mu ko waxe te it kenn jëful jëf ju gën jëfam joojee kudul ku def lim def ba noppi yokku ko. kon gis nga ne dikkar amee doole te moom kenn la ci kenoy tabaxub xasida. te sëriñ bi nee na ila tawali fi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu. sunu borom def na mbooti laa ilaha illa allah ci sama taalif. su ko defee sant doog a ñëw ànd ak i njariñam bu jàllee julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ñëw ànd ak i ngëneelam. bu jàllee def gi ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaar lahu def ñëw ànd ak i jagleem ndax du bokk ak bu ko keneen defoon. li ko waral itam mooy pas-pas bi mu amoon bi mu koy bind boole fonk gi ko sunu borom fonk moom ci boppam nga xam ne lu jóge ci moom rek lu mu doon da koy bégloo looloo tax sëriñ Abdourahman mu sëriñ Abdul Xuddus waxoon ne xasiida mat naa fonk ngir sant ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak jéggalu lépp mi ngi ci. bu loolu jàllee wormaal gi ko sunu borom wormaal door a ñëw ba tax mu ne ida katabtu tëdda arshul baaqi wa sabaxat malaa'iku tibaaxi. bu may bind xaras day jaayu malaaka yi di sàbbal. moo wax ba tey ni adxaka rabbi rasulallahi bi xattiyal muxsi aduwallahi. sunu boroom reeloon na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ci sama mbind te ku sunu boroom reeloo faw nga ree. moo tax mu ne tabassamal muxtaaru min jinaas yi. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muuñ na ci xeetale gi may xeetale ci samay mbind ak farixa xayrul bashari bi xattiyal mubashari ak farixa xayru mursali bi xattiyal muasali ak ida katabtu farixal muzammilu. xeetale nag mooy lu mel ne yaqiini xubba maa laa yuxibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi. nga xam ne ñaari yaqiini yooyu li ñuy nuroo lépp taxul ñu bokk dara. sëriñ Saalihu mu sëriñ Tuubaa nee na bi sëriñ Tuubaa xaad lahu maxtaar lahu
di bind Taysirul Xasiir amul wenn bayit lu dul sun borom wàcc na màggal ko dellu moo waxit ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaarlahu nee na fu ñuy yàqe mawaahibu dara du fa yàqoo ginnaaw biñ ko ne daa bari lu ko taalibe yi di yàq midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada